na sa fek me lo xey ba bom jaruma wax na karuma ci ken wax ju beuri ci latalul ndax dama nek ci yow di dox di dem ya karuma ci ken xel mu neex wessul netali sa gentuma bom xamna li ne ci ñom da dañuy fek li beut di gis dalay bouger pour nga may ba bom baña melni yena ta xoluma tatu ken bi ci bu lakke ci tat day bëgg am rom man damay job sa rapport di fo bëgg ma def ma rom liñ lay gëm lo moy bu yon jexul waxu sul di jex tal niñu yor ci ay pexé pour yaxal la de du jex legi taxam jex na fi xam la ni dëgg fi dess nenañ way wi kapp gal ken to go way ci te fess mais sama yon parce que duma ko ci ñam ket di ma fess nak sama féré budul ma amul kenen ku ko dess ma ngi xam nga nit wor ba ngon nga joxe mu lek joxe mu nan da naka ay yiw la quoi lo rek lañ ci wut te mom lañ ci sakku quoi xaw li ni dafa neex quoi nek jeune ñew mon nga nek fi def lenen quoi mais ñu jël suñu xaaliss di ci def suñu yene di ka togg ay ndogu di ka joxe lolu da naka bo xol mo gën tawax ju ni ñak quoi leg ñoo lay remercier bu baax ci interview bi waaw dila dello ziar di wax liggey bi rafet na affaire ni donglo ci dilal jox sa waccu way tam ci présence bi nga def ni xamne aduna ni la quoi bo gisee jeune buy dox di wuti ci kanam dang kay jema jappale dem ka gungé su ko défé mom limuy def mu gis bopam quoi di len remercier bu baax yéne waaw di lu rafet lo xamanteni ñu ngi koy def surtout ci wéru koor bi di lu baax wéru ngeene ya ma gëna xam di ñaan yalla yalla nañ koy def ay ati ya ma gëna xam dal di lu rafet dal waaw diko wax comme genre mu continuer rek parce que yombul li mu def ñu yombul bari nañu ko bëgg def mais yombul dal diko ci ñaanal yalla yalla ko ci yalla jappalé tek ko ci loxo ci barki sayyidna muhammad ngalay balaw akatami di dal ziaré ci ok merci dal bu dé ligéy rek kay fay waaw di na ma fay alal ndax xawma ñaatu guddi la wéru mur gëddalal né ci waaw di ko ma tal pour gatché bañ ma tal même ba da fay ligéy xamul xédu tapalé rip lay def légui jombu na takalé rodo nuro pir wak ñëru copilier dina jobba fay ñi bañal ma tak ni pompier duma oudé ta fuma rabé nga dégg ow yama gëna no nit ku nak sa jamono pitch ndobin brama toga dasay nawon do du sa andando mais est ce que bëgg na ngeen am ando so même baru boy ken ta ku ni moko jangal dox ne ko yaangi fen dañ ma xagnon baak bu may bëgg ndoxu ten ma sobu risque genn ci sam bop ñu tok di fen sama ligue mu suma ci tan bu ndé a par ñi ma daan bu ndé ci ko sama ligue lolu lañuy ñaan quoi ba def ko ci gal sen feb quoi moy lolu yam gëna xam fa ñepp na wa même ba family ñoo joxeli moy joxeli lolu lañuy laaj quoi inshallah té ñu ngi ñaan ka ñu jappasi quoi mu gëna am doole li initiative rafle quoi parce que franchement nit ñi or ba ngon jot nga yëkati dara am ñam jox leen quoi initiative rafle quoi té yaakaar na buma xolé fi ay jeune la fi gis quoi té ngeen nek ay jeune am ben initiative bo xam initiative de développement la wax deug yalla ñu ci sante di leen gërëm di leen ñaanal yalla li ngeen sumbu yalla la ngeen agal ci jamm ak salam quoi wax deug yalla koor ku na xamna koor suñu bar moko sante doomu adama té timit ñu or ba ngon jot ngeen yitt ab ben tanuma sax jox doomu adama ay tiyaba yu bari lay suñu borom ñu di leen ci jox ka franchement li initiative bu rafet la quand même c'est à dire que il faut ngeen waxtane ak nit ñi quand même parce que man dama jaar fi rek xawuma sax lu xew timit ma jël sama bop waxtan wax deug ya mais timit bo lay ñewé comme ça aw moins ngeen waxtan ak ño xamné ay politiciens la wala ngeen waxtan ak ño xamné timit am nañ ay idée de développement ngeen waxtan ak ñom aw moins wax deug yalla bo lay waxtan ak ñom dina am lo na mën appuyer wala ngeen am lo xamné dañ ko man def ci bayax quand même initiative bu rafet dal la inshallah ñu mom man maay ni je suis ouvert à toutes les portes solo ma soxla bo mu way man meuna ñew quand même wa li le mom lu rafet la aussi yal nako ci yalla dolin xewal lepp lu mu ci bëgg ci lu baax yal nako suñu borom motalil parce que nek ndaw mom teur job parce que li mom xam lu baax diko def nek ci gënal ndaw yal nako yalla gënal leral da parce que li lu rafet la aussi lu baax la parce que ben ñu fi nek am fi doole te defuñu lool comme mom nak yalla jox nako mu am xel bi ni lepp lu mu yoru su yal nako suñu borom defal ndaw la yit nek ci yoon baña xadi aussi yalla baax nako motalil lebu ni fe li beut di gis dalay bouger pour nga may ba bom baña melni yena ta xoluma tatu ken bi ci bu lakke ci tat day bëgg am rom man damay job sa rapport di fo bëgg ma def ma rom liñ lay gëm lo moy bu yon jexul waxu sul di jex tal niñu yor ci ay pexé pour yaxal la de du jex legi taxam jex na fi xam la ni dëgg fi dess nenañ way wi kapp gal ken to go way ci te fess mais sama yon parce que duma ko ci ñam ket di ma fess nak sama
fere budul ma amul kenen ku ko dess ma ñu xol gis na ñi intérêt tax jox moy ñi nga xamne bu taré tout ñu tak jox mais dina dess de dambo non ni ñak luñ ma signé man dama joba tefesu geju ñoxo ba signé fi kenn jar taw golu ñepp lañ dem même sa takandere da lay daw bo necc lañ dem même ba dafa fekk laax mu taxu samp ndan dem mu fel ko bare bare mom te kenn temu am dam sama ligue ba ci dina lan la rek santé station bi nga am ci bi ndogul xam jëm ba moko def fi ci baax dila laaj saxalat ma sha Allah wax deug yalla geste bu rafet la wax deug yalla ndax man maay ni sama kër la joggé and ak sama copé do wudi fuma ndogo ji mais gis nga malheureusement dama ci dar dañ gën jox ma ndogo damay dal di noppal ma sha Allah wax deug invitation bu rafet la ñi ngeen ñaan yalla yalla doli sutura doli xéewal lu ngeen man reen bu déwé ngeen man lako dakk ci barké Seyna Mohamed ci barké alcorane ci barké yoro lay ban xalaat nga mëna jox jëm ba bi ci bi la initiative mu dé ban jëm ba mi nga xam mo def affaire ban xalaat nga mëna jox ban xalaat la ko mëna jox ban conseil nga mëna jox pour mu gënal ci golo rek nit ki mom lu mu nekk nit ci nekk rek ak gor gor ak ngëm ngëm loy nekk bu ko def ndax ñistal bu ko def ndax dara def ko rek te yalla rek tax nga def ko ak gor gor lool rek boko defé rek bu doon ben nit la wala ñaari nit tin gëm ko rek mëna soy wa amna solo lool wax deug yow li ci jaamu yalla la bok ndax te nit ki wor bo ngon nga ñew jox ko mu ndagu ak cyant la kon ñi ngi leen di sant bu baax baax ndax te li ci bop dafa bok Senegal la te culture bu baax la wa dafa wor day gëna gaaw di gëna yag rek ñi ngi leen di ñaanal suñu borom yag ngeen yag ko def quoi parce que baax na trop quoi si limu nek ndaw après ñu xol ñu gis ni yow ya ko fété papa lég ban conseil ka mëna jox si limu nek ndaw pour mëna continuer li bi liggé waaw na gëna gor gol rek ndax té lu bax yombut té ma ngay conseil mu gëna win ko yaga def rek té it bu mu ci xol lo xamanté ngeerum nit ñi la naka def ngir yalla rek bu ko def ngir yalla rek amu ben problème waaw wax deug yalla ñun mom suñu xalaat mom content nañ ci trop waaw ndax li mom wax deug yalla yaaka nañ ñu fi doog am lu melni quoi joxe ndogo taxo joxe lepp yaaka nan ban woré ba légui di ni ñaan yalla yalla yokku man mani yokku lepp ci barké sayyidina muhammad amin dila la rek ban xalaat nga kay doli ban conseil kay jox pour li mën gëna fësal gën ko mën def ci yenen diwan yi dul baax wa ñun kay xalé ni ñaan gëna goor goor lool man ren bu dewe ne nga mën lu ko inshallah rabbi waaw amin ñu ngi lay remercier ci en big mo di bege dox taje yeb xam nga ku lim djum quoi di bege sama gaay magic gang mbar gi forever wa team cobra peace pa en beng ak bepp takri kanos di bege wa team xl kenji boss amet chaw mar real nigga ma bi xomi ak bepp groupe drapeau bu nek zone de nyaay yeah man hot boys team ziza ak zo member zo member commune de bambilo zo member commune de jander mais zo member senegal zo member international lañ bëgg inshallah légui c'est une prochaine destination fan la tor ak mbijam samedi prochain inshallah légui lan ngay wax population mbijam was ak population toroa juste pour ñu ñëw mën leen agué ko waaw ñu ngi leen wax ñu féré rek ta xamni affaire mom seen bës la quoi seen bës la waaw ñu ngi leen di wax ñom tamit ñu diriger quoi parce que man ñu li do top sen ginna parce que sen deuk la genre affaire yoy comme niñ ko defé gorom 1 defé ko gërem 2 defé ko bé ta xamna bobu bi ñew moy dakh inshallah tay zoom ba suñu zoom mbal xam nga ñun ñep dañ ko wara dooral jappalé mom kasse man ta dem dina wax tuñu jandé geep na ñew top ci ginna dal ko jappalé que soit lu ñu wote muy social wala soit muy walé ndol ci jappalé ay projet aussi jappalé parce que li lepp man na tamit simon lu joy mbolo moy doolé quoi tay xalat nekul kenn moko xalat tay groupe lañ bo ñu xolé ñongi xam nga bobu lay ñong ko won def nak xam nga lepp nak mu nek zone de ñaay ñaan nañ tamit ñaan dem ba ko mom zone ñu ko xol bu keur gu nek ñu fay tek saxu ciep ak bino juluñ parce que lolé lu koy joxe té mbolo kasse moko mëna joxe ñew ku nek juroom joge fi fukk joge fi dal ka bolé ak muy mëna fa ñaay dal ñoy wo wa ñaay bi kep bok ci ñaay bu lu xaar sax ñu lay wo mën nga ñëwul sa bop xamna affaire ci nga bok ubi lañ porter ñep ku bëgg bok mën nga ñew bok xam nga pour japp rek mu gëna bax gën rafet inshallah zo suñu rakala ndogu yi tamit wax deug yaalla comme niko gaay yi di expliquer non la jaare yon te aussi tamit non la deme quoi mais après man luma ci meuna wax moy ab jappale la ci ñeuk demander quoi avant tout comme par exemple dañu wax ni dañu wara dem tor xawma n'est-ce pas mais ab jappale tamit xam nga xawa genné yene code son ñu genné ko tek ko ci table ji xam nga am lu ñu dundé quoi parce que amna lo xamanteni bu ma yaakaane buñ ko commencé débuter rek ñu dem benen moment mu changer rek lolu arrière la quoi waaw te lolu non warul am ci suñu mbir quoi te zo wax deug yaalla ñun moy suñu lepp waaw parce que tamit town bi ku ne xam nga nu mu deme nga xang fa diba nga fa xam nga fi zone de ñaala jo moy fi ak yenen boy yaam gëna xam te aussi tamit xam nga liñu bëgg moy jappalé ko ñukoy dégg comme fi ñuy déggé gaay
ñun liñ ci man dinañ ko def forever.